kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides ci ndigalul sëriñ Sidi Mbàkke xalif sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke daairatu xidmatul xadim lëkkale ñi sëtoo ci sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke góor ak jigéen ñoo am mbégte di leen yëgal conférence ba ñu baaxoo at mu jot ngir di ca waajal màggaluk seen sëriñ seen maam seen soppe sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke dimanche ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai 2022 ca Touba mosquée kër sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke 21h te la ñuy tàmbalee dalal gan ña sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye borom xam-xam bu rafet ba mooy def waxtaan wa sëriñ Sooy bu Mbàkke ridis mooy def commentaire ya conférence bu mag boobu ñu ngi ko tuddee góor yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtala ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadimu Rasoul te njiit ak teewaayu Serigne Mamor Mbacke di ko yëgal nag sëti Serigne Mourtala Mbacke ibnu Khadimu Rasoul daayiri sët yi aju ci njabootuk Serigne Touba gi góor ak jigéen daayiri sët yi lëkkale seex yi aju ci kër Serigne Touba góor ak jigéen daayiri sët yi nekk ci yoonu murit kilifa diine yi ak kilifa aada yi daairatu xidmatul xadim lëkkale ñu sëtoo ci Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke di leen yëgal conférence ba ñu baaxoo at mu jot ngir de ca gàttandu màggaluk Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke dimanche ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai 2022 Touba mosquée buntu kër Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke bis ba ñu ngi ko tuddee Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadimu Rasoul thème ba moo di liggéeyu xam-xam ak yoonu murit Serigne Cheikh Awa Balla Gueye mooy def waxtaan wa Serigne Sohay bu Mbacke ridis mooy def commentaire ya ñu ngi koy yëgal bokki jullit yi ak bokki talibé yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wala rëy yi ak am di jàmm yi noo ngi ñaan ku teew ca bis ba làqi ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke barke Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mourtala Cheikh Abdou Lahad ab jullit la ab murit la dégor sari atoog sunna ak xaqiqa dong nga ko ñor Cheikh Abdou Lahad Mbacke jar naa sant jar na njukkal màggal ko ak di ko ñaanal yàlla ñëpp la war Cheikh Abdou Lahad dafa fonk mbokk ak wëllëre liggéey du yërmande fees del ak njëriñ te du lor Cheikh Abdou Lahad Mbacke xam-xam lam ca def dafa rëy jàngal na ay kàng yu doon ay fóore mbaax a ko ñor Cheikh Abdou Lahad ku ko màggal tànn tem ba di xam ako murit yaa ngi yaatal diine boole ca ngor ñu tudde bis ba rakkam ju baax ja ñëpp di naw ngir diine ak ngor akub taalibe muy ko ca xër Cheikh Mourtala Mbacke li mu sos ci école ku ko xam duppee ko asar da daa jàngale boole ca yar Cheikh Mourtala ñamu jàngal ku ca yam dana doy defar na kàng fóore ay cadre te ñëpp di mbër daayira xidmatul xadim yàlla na ngeen gudd fan ci barke Cheikh Abdou Lahad seen maam ja boole ca wér la qualité fait la différence.